seen émission ndogali ci Baol Média FM ngeen di ci ànd ak Mor Mbaye Cissé Diop moo leen koy présenté tous les jours à partir de 20h lay doon fii ci biir Baol Média FM 97.1 ñi ngi ciy dalal bépp way politique bàyyi wuñu kilifa diine bàyyi wuñu kilifa aada yow mi bëgg ku la dalal mën nga jaar ci numéro de téléphone bi 77 504 04 79 77 504 04 79 ba tey yow mi bëgg a sponsoriser émission bi Baol Média ubbil na la ay buntam mën nga ko jaar ci 77 177 43 70 77 177 43 70 Baol Média daal ca kaw ci kanam ci lu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala yéen mbokki auditeurs yi suivre seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké 97.1 ñu del si waatal leen seen émission ndogu ak Baol Média tey nag ñu dalal Mame Diarra Ndao ñu gën koo xam ci Mame Diarra Pathé moom nag moo nekk coordonnatrice jeunesse en marche nekk kuréel guy jàppal tànk njiitu réew mi ci département bu Mbacké Mame Diarra ginnaaw bi ñu la sante bu baax ci wuyu gi ñu wuyu si ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Mor di la delloo nuyoo bi di nuyu mbokk auditeurs yi teewlu ndogali ci Baol Média yëpp. waaw Mame Diarra en tant que yow mi jiite jeunesse en marche 2019 ci département Mbacké bi nan ngeen di dundee koor gi en tant que responsable politique aussi. waaw maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp kooru jàmm ndax weeru koor moom dafa doon weer boo xamante ni spécial la ci année bi dund bi ñu koy dund it ñu ngi koy dund ak mbégte ndax doon na weer boo xamante ni gis nañ ne diine ji da ciy gën a fés lépp gën cee fés mu doon loo xamante ni weeru dimbalante la weeru jàppalante di weeru social ñu ngi ci ñaanal ñëpp di ñaanal président de la république it mu am deuxième mandat ci anam bu sedd bu leer nañ ci weeru koor bi ñu ngi koy ñaanal. Mame Diarra yaa nekk coordonnatrice jeunesse en marche vers 2019 ñu am na ñoo xam ne que ba nga ni umpule nañ yi lay kuréel gi mën nga cee revenir al. waaw Mor jeunesse en marche vers 2019 dafa doon initiative boo xamante ni ñi ngi ko lancé le 17 décembre 2017 bi passé mu doon initiative boo xam ne biñ ko xalaatee toog waxtaane ko quelques personnes mu doon xalaat bu rafet ñu ne kat nañ fexe ba ndaw yi ci commune Touba yépp di jàppale président Macky Sall ànd nekk benn di xàccandoo di dóorandoo bu mu am ndawu Pathé Diakhaté bu mu am ndawu Sadaga bu mu am ndawu Cissé Lo bu mu am ndawu keneen ak keneen mu doon xalaat boo xamante ni biñ ko xalaatee ñëpp rafetlu ko ñu ànd def ci ay tournée mboolem koo xam ne leader nga rek te yaa ngi ci département bi ñu dem seeti la waxtaan ci ak yow nga rafetlu ko ñu xamal la ne kat lii ñu yëkkati dañ koo yëkkati ngir pour une politique autrement beneen doxalin lañ fi bëgg a indi boo xamante ni du bokk ak bi fi nekkoon ndax ñi nga xamante ni ñoo sos jeunesse en marche doon nañ ndaw yoo xam ne ku ci nekk tey amul dara lu lay reculer loo wala mu arrière loo la ci initiative bi ñu nekk ñu lancé ko le 17 décembre biñ ko lancé mu doon journée bu réussir liñ ci doon séentu ñu am ci sax lu kawe suñ njortu ànd ko kilifa yi ci département bi yépp rawatina yi ci commune Touba plus particulièrement son excellence Pathé Diakhaté ndax gis nañ taxawaay bi mu am ci début ba léegi bi loolu jàllee it ñu continuer suñuy activité ndax liñ lancé foofu mooy que ni kat fii ba élection présidentielle chaque weer am nañ benn programme boo xamante ni jeunesse en marche dina ko def ci département Mbacké depuis boobu ak léegi nag ñoo ngi ciy continuer di def programme yi ba ci fii ak fan yu néew sax programme bi ñu am ci koor gi dinañ ko commencer dérouler muy tournée boo xam ne dinañ koy def ci quartier périphérique yi di bokk di ndogoodoog ñoom di leen jàppale di bokk ak ñoom koor gi. seen kuréel gi bu ma déggee say kàddu avant ngeen koy taxawal dem ngeen ci responsable yi fi nekk ngir que booloo am est-ce que booloo boobu seen objectif bi ngeen namoon est-ce que am ngeen ko ci seen kuréel gi. waaw mën naa ne am nañ ko parce que 80% bi ñu ngi ci ànd ak ñun di ci sonn seeni ndaw nekk ci ndax ni ma la ko waxee ci début bi rek nekk nañ ndaw yoo xam ne ku ci nekk am nga ci engagement boo xam ne dara du la ci tax a dellu ginnaaw kon leader yooyu su fekkente ni ku nekk dem nañ seeti la te biñ lay seeti ñi ngi ànd ak sa ndaw ci kuréel gi loolu dem na ba fii may waxee ak yow ndaw yooyu ci nekk ba léegi ñoo ngi ci di sonn politique nag mënul ñàkk dem ba mu yàgg nga gis ne kat xëy na yow lii ñuy def arrangé wu la wala dara nga reculer ci mais nag bu fekkente ni fukk ñoo départ ndoo woon bu ñaar reculer it fukk fekk si waat nañu. dafa am ay responsable yu mag yu reculer ci kuréel. non responsable yu mag yu reculer moom xëy na wanuñ ñu ko ñuy gis wala waxuñ ñu ko ñuy dégg parce que ku ci nekk suñ demee ci yow waxtaan ak yow di nga rafetlu yëf yi di nga ñu ci joxit wax xel mu rafet waaye nag ay mag di jëmm lañ xëy na président lañ bëggal ndam 2019 jàpp ne yoon bi ñu aw mooy yoon bi nga xam ne ci lañ ko war a amee. mais Mame Diarra yéen fii benn responsable nekk fi te yéen à chaque fois Pathé Diakhaté ngeen di sant leen di wax ne moo nekk ci seen ginnaaw est-ce que jàpp leen ne kon ñeneen ñi dañoo reculer. non xam nga biñ commencé journée lancement bi responsable yépp yëkkati nañ seeni xaalis def ci
yëkkati seen wax ju rafet def ci mais bi loolu jàllee it dañoo teg programme te ku nekk bañ la seetee ca début ba wax nga ñu kàddu yu rafet maa ngi fàttaliku bi ñu toogee ak son excellence Pathé Diakhaté daf ñu ne lii ngeen taxawal de su fekkente ni dëggu ngeen ci te continuer duma ci dellu ginnaaw fu ngeen ci toll dinaa ca toll foofa lu ngeen ci nekk it dinaa ko ca nekk ngir président de la république soxlawuma leen nit ci sama ginnaaw parce que soxlawuma ndawu kenn soxlawuma ay ndaw yu may jël di ko politique wala leneen waaye dinaa jàppale président ba mu am ndam te comme yéen a ngi si yoonu jàppale président ba mu am ndam lu ngeen nekk dinaa ci ànd ak yéen ci kaw loolu ci la journée lancement bi jàllee ñu amaat yeneen programme. mais wax nga loolu mais Mame Diarra fii benn responsable rek nekk fi ay Sadaga ñu ngi fi. Moustapha Cissé maa ngi ñëw xam nga moom bu fekkente ni dañuy teg mbir yëkkati sol suñu daal ñëw seet si la nga di responsable ñu wax la ni kat kuréel gi lii ko yëkkati fii la jëm ak nii la bëgg a doxee nga rafetlu ko ànd ceeg ñun suñu journée lancement nga yëkkati li nga am jox ñu premier programme bi ñu am ñu defaat tournée wër leader yépp ku ci nekk ñu ñëw ci yow waxtaan ak yow wax la li suñu programme bi ñu war a def boo rappelé woo journée lancement ba ku nekk jàpp na ci mais Pathé joxe na ci 3 millions 300 ak oto ci journée lancement bi loolu jàllee premier programme bi ñu am ñun liñ mën mooy ku nekk ñu ñëw wax la rek xëy na moom lam ñu waxoon ba tey delluwu ci ginnaaw parce que biñ programme bi ci topp yëkkati na xaalisam financé ko lépp bi mu ko financé moom moo financé programme bi moo ñu jox ay oto jox ñu carburant jox ñu restauration jox ñu yépp jël ko en charge bi loolu jàllee suñu troisième programme bi mu ñëwee ñu ne kat comme Pathé Diakhaté rek nekkul ci département bi nañ jóg jël programme bi dem seeti yeneen leaders yi parce que lii nga wax dafa am ñu ne ñoo xamante ni ñi ngi ko doon gis jàpp ne ñun dañoo jóg ngir jël jeunesse en marche féetale ko Pathé kese te loolu taxu ñoo jóg ñun président ñu tax a jóg ku ciy def sa loxo loolu la ñu gis. Mame Diarra bu ngeen waxee ne kuréel bi féetale leen ko Pathé te bu ngeen di def ndaje wala kii da ngeen di ñëw ci permanence Pathé Diakhaté wala même fi ngeen ko doon defee seen première rencontre bi soriwut permanence Pathé Diakhaté est-ce que loolu jàppoo ne que moo tax yeneen responsable yi jàpp ne que Pathé moo nekk ci ginnaaw. non fii may waxee ak yow damaa egseegut ci sama kàddu dafa daanoogut waaye fii may waxee yow bañuñ ko ñu féetaleeg Pathé xam nga lu tax parce que taxawal nañ fi programme bi ñu taxawalee programme bi ñu ne kat programme bi dañuy jóg bàyyi wuñu Pathé parce que xëy na mi ngi ñuy jàppale waaye dinañ dem parrainer ci ko keneen wala ñu marrainer ko keneen ci lañ jógee def délégation dem waxtaan ak ku mel ne Moustapha Diakhaté ànd ko suñu frère Talla ndax moo am ak moom relation boobu ñu xamal ko ne ko am nañ programme nii ak nii lañ ci bëgg a doxee première dame lañ koy marrainer te lépp bàyyi nañ ko ci sa loxo mu rafetlu ko rassuré ñu xamal ñu ñun loolu du problème na mel ni ci yéen programme bi def ngeen ko te bu jotee incha allah lépp lu ci war première dame dina ko ci def dinaa ci jàpp dinaa ci wax ak moom ñuy toog di ko déglu ñi nga xam ne ñooy jox loolu ak suñ diggante ak moom di koy soññ ba programme bi def une semaine yoruñu benn franc boo xamante ni mën nañ ko jógee defe ko bande annonce wala ñu defe ko commencé ko suñu dara ci suñu programme biñ demee ba programme des 5 jours ci lañ yëkkati téléphone woo Ibrahima Ndiaye mi coordonné Pathé Diakhaté expliqué ko ne ko kat jàpp nañ programme mais programme bi ñëw na ba des 5 jours waaj nañ ko 1 mois diw lañ doon xaar boobu ba léegi gisaguñu dara mu ne ñëw leen permanence biñ ñëwee toog waxtaan ba pare ci lañ décidé ne dañuy dem ci orphelinat bi seeti xale yi ëlbatiku dem si handicapé yi def ko programme social bi ñu daanee lu suñu kàddu la Ibrahima Ndiaye ci réunion bi la ñu annoncé ne dañuy jox 1,5 million pour ñu dem def programme boobu comme man nag am na loo xamante ni man du ma ko mën a wax parce que xëy na fi ma féete la ñi nga xamante ni ñoo séq jeunesse en marche muy ndaw yi ma ko séqal ñoom ñëpp ñu dem toogal seen bopp xalaatal seen bopp bokk toog ne kat Pathé Diakhaté nekkul ne mooy leaderu Talla wala mooy leaderu Daba Gueye wala mooy leaderu keneen waaye nag Pathé Diakhaté mooy leader bi nga xam ne moom lañ parrainé jeunesse en marche bis ni ki tey bépp programme bu ñu amati wala ñu di ko wax wala ñu di ko dox lépp luñ ci bilan buñ ci def dinañ ko jël indil ko coordinateur bii di Ibrahima Ndiaye jébbal ko mu financé. jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi topp seen rajo Baol Média ci diwaanu Mbacké 97.1 ñu leen di fàttali ne yéen a ngi ci seen émission ndogu ak Baol Média ñu ciy dalal Mame Diarra Ndao di coordonnatrice mouvement jeunesse en marche vers 2019 ba nëgë ni ñëwee Mame Diarra wax ngeen ne yéen Pathé Diakhaté nekkul seen ginnaaw à chaque fois moom mooy financé te gis nañ ay responsable yu waxoon ne que jeunesse en marche kuréelu dóorukaay rek la est-ce que yéen joxu leen dëgg ñooñu ñi nga xam ne que dañ doon critiquer seen mouvement bi. waaw loolu ñi doon wax kuréelu dóorukaay la ñun suñ fàttalikoo kàddu googu sax suñu xol lay sedd ndax guleet ci jeunesse en marche ba président Macky Sall 2012 bi mu faloog tey guleet ci jeunesse en marche lañ gisee kuréel goo xam ne sosu na fi di dund ba léegi ndax man lépp fi la ma fekk. waaw mais mi ngi dund ba léegi parce que dafa am maccaat ci biir kuréel gi am na maccaat. non maccaat lañ ko mën a waxee mais man jàpp naa ne xëy na
ñiy yàq ñooy wax loolu waaye ñun ñi ci nekk xam nañ ne gëm-gëm moo ñu ci bàyyi parce que tey soo woowoon Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne mooy coordonnel parti nekk ci département bi nga woo ko laaj moom dina la wax jeunesse en marche ndaw yi ci ne engagement bi ñu am ak moom engagement bi mu ci am foog naa ne bu ñu caaxaan taxoon a jóg ak moom yéene bi mu am ci parti bi ak yéene bi mu am ci liggéey bi ñu ko dénk yan bi mu si yanu ni mu diisee bu fekkonte ni caaxaan moo ñu tax a jóg du taxaw mu jël kàddoom mu ne jeunesse en marche kat jàppe naa ko ne doom ji ma jur. Maam Diarra yéen ñi nekk ci kaw nee nañu xaalis bu jógee rek ngeen kii këpp kees gi. waa kàddu yooyu séentu woon nañ ko. parce que bi ñuy door dañ ne kat nañ xam ne lii ñu jëm lu metti la. lu metti weesuwul ne luñ fi mës a fondement fii muy cadre jeune muy cadre leader yi luñ fi mës a fondement buñ tegee deux rangées ñu toj ko ci seen biir toj ko mu daanu. kon tey bu jeunesse en marche fondement wee di dem ba raser te demul arrière ginnaaw benn yoon kenn du wax ci département bi te tuddoo jeunesse en marche kenn du def te boole woo ci jeunesse en marche te jeunesse en marche décembre la judd ñaata kuréel ñoo ko fi jiitu ñaata initiative ñaata mouvement ñaata cadre te tey jeunesse en marche tur bi mu am ci département bi du ma ne kenn amu ko fi waaye jafe na fi. tur boobu noonu n'empêche que y a des gens yoo xam ne que quitté nañ parce que yéen dem ngeen Dakar premier ministre jox leen 500000 ñu këpp kees gi gars yi gisuñu dara Baye Mass joxaat leen 500000 moom itam. ak ñeneen ñu bari jox leen xaalis am benn responsable boo xam ne que APR la bokk moom itam jox na leen 800000 itam il paraît que jox na leen 800000 te bëggul lu ngeen wax turam itam loolu lépp gars yi da ngeen koo séddoo ñi ci bopp bi dañ koo séddoo ci kaw itam il paraît que gars yi dañ koo séddoo ci kaw loolu itam est-ce que am na transparence seen kuréel gi ngeen di. xam nga mbir bu jógee ñëppay riir topp ci mbir moom waaye buñ demee ba ci biir ñi ko gëm rek ñoo ciy des ak ñi liggéey rek tax a jóg ñooñu rek ñooy des ci mbir ma yooyu nga fi tudd yëpp di ay xaalis. xëy na ni nga ko déggee laa ko déggee waaye gëm-gëm bi ma ci am ba nekk ci kuréel gi di doxal en tant que coordinatrice. mënoo jiite kuréel gi nag ne li fi xaw man xaw ma ko problème mu xaalis bi gars yi xamu leen yéen ñi ci kaw. xamu leen non problème mu xaalis amu fi parce que li tax amu fi mooy yooyu nga fi lim dañoo jóg di ay ndaw. problème mu xaalis amutoon doo am ñoo xam ne bokkoon nañ jeunesse en marche démissionné nañ mën naa la ci limal ay ndaw. waaw xam nga loolu boo gisee man la du ma dellu si ci loolu mooy dañoo taxawal kuréel doon ay ndaw ci département bi. engagé loo xamante ni lu metti la biñ ko engagé ba pare ñu taxawal suñu journée lancement booba jaaraa nga ca soodaa nga ca pendaa nga ca façon nit bu nekk moo ngi ci biir kuréel googu kon buñ demee ba ci biir kuréel gi mooy segg boppam yii nga fi tudd yëpp non mais yi nga fi tudd waaw da ngeen a dem ba ci biir ngeen bëgg koo récupérer moo tax parce que jour yéen seen première manifestation ba ngeen ne am nañu génnoon ci sama jaaree sama média wax ne que yéen da ngeen a bëgg a récupérer yi yéen ñi ànd ak Pata Diakhaté te ñoom dañuy bëgg am dëgg presque récemment wax ngeen ne que moom mooy nekk seen parrain officiel donc li gars yi doon wax kay. waaw li tax mu nekk suñu parrain officiel dafa dox ba yegg ca li tax mu nekk suñu parrain officiel dafa dox ba yegg ca ndax mënul nekk ci département bi di jàppale président comme ñëpp te heure bu ñu sampee suñu dënd mu ñëw de jàkkaarloog ñun heure bu ñu tegee programme bu dee 1 million bu dee 10 millions mu yëkkati ko teg ko ci taabal ji mais ñun président moo ñu tax di liggéey. xool leen koy jàppale président. si kuy duufal seen nga fa ngeen xool. parce que li mu fi wax lépp problème mu xaalis nga fi wax ay xaalis nga fi wax. mais xaalis mooy def programme. xaalis mooy politique activité xaalis moo koy def. nekkul yow moom bi ngay ñëw fii da ngaa paas. yaa ngi bëgg a jox dëgg ñu doon wax ne que jeunesse en marche pour dóoru gaa la pour wut xaalis. waaw ñooñu dañ leen di bàyyi ñuy wax waaye ñun ñu ngi atteindre suñu objectif. moo tax que demu leen ngeen convaincre leen pour ngeen dem ne ñu ànduñu ci ginnaaw di wala bu ngeen ko parrainé kii ëllëg ngeen parrainé ko mais chaque jour même. mais loolu wax naa la li xew ñun jéggi nañ fi Pata dem parrainé ko beneen nit programme ba échec. kan ngeen ko parrainé. dem nañ fi ci Moustapha Diakhaté wax naa la ko sama biir wax marraine ko première dame mu jël ko en charge. non fii am na ay responsable local ay ñoom Moustapha Cissé Lo ñu ngi fi ay ñoom Abdoulaye Seck Sandaga ak ñeneen responsable. pourquoi ngeen di jéggi di jël yeneen responsable yoo xam ne non Moustapha Cissé Lo nag duñ ko mën a parrainer suñu yëf. lan moo tax parce que moom mooy nekk responsable politique mag ci département bi. ngeen koy jéggi di dem yow yaa ko def responsable bu mag bi ci département bi moom la woon. moo fi nekkoon coordinateur départemental. da ngay wax ne waaw nekkatu fi Moustapha moo taxaw en personne mu ne nekkatuma ci département bi man li may wax kenn yóbbantewu ko kenn waxaluma ko moo ko wax làmmiñam sama nopp mu ne coordonné tuma département bi duma fi def benn activité duma fi campagne wutuma fi base wutuma fi ndomba tànk voté sax defeetuma ko fi mais kooku nan ngay jógee dem di ko jox sa programme. mais n'empêche que am na fi mbooloo Moustapha Diakhaté bi ngeen ko parrainé kat moo fi ëpp mbooloo. non Moustapha Diakhaté parrainé wuñ ko de première dame lañ marraine woon du Moustapha Diakhaté de première dame lañ marraine woon. jaarale ko ci Moustapha Diakhaté. yaa tudd Moustapha Diakhaté. waaw dañ ko jaarale ci loxoom mais ñun première dame lañ. mais mbay kay ci sa wewu tànk bala ngeen a jëggaani fenn kay ati ngeen am ay responsable ku mel ni par exemple. première dame du jëggaani première dame ñëpp la fi nekkal première dame.
Marème Faye Sall kooku sénégalais yépp la fi nekk kooku moom dem ci moom du jëggaani. nga bëgg a wax ne Cissé Lo base bi amoon au niveau du département de Mbacké yoratu ko ba léegi. non loolu moom man wax dëgg li jëntu non ba xam am na fi base wala amu fi base wala mi ngi fi lii wala lii moo ko wax ci làmmiñam ma dégg moo ko wax ma jàpp li mu wax moom moo ko wax en personne kenn nettaliwu ma maa toog mu toog ñu jàkkaarloo du télé la du rajo dafa wax ma dégg. Mame Diarra puisque nekk lan moo tax que bi ngeen di dem ngeen dem kon ne da ngeen koy woo ay nitam pour ñu ñëw bokk am na nitam ñoo xam ne que bokkoon nañ ci jeunesse en marche dañoo mujj bàyyi. ñooñu dañuy politique ñu ngi ci dëkk bi di politique ku nekk ci dëkk bi di ndaw di politique comme ñun bu ñu yëkkatee initiative bi dinañ la woo nga ñëw. est-ce que soo gisee ne li ñuy def fa ngeen war a jaar bu ngeen fa jaaroon est-ce que ñëpp mais buñ leen di wax ne leen que da ngeen a nekk ci ginnaaw li chaque jour yi dem ngeen koy gën a jege kooku est-ce que du ngeen dëggal lii nii liñ doon wax. fii ba àdduna sosoo ba léegi lu ñëpp ànd amut gisoo ko yonent bi sax ba mu wootee dafa am ñu weddi ba àdduna sosoo ba léegi lu ñëpp ànd amut. sallallahu alayhi wa sallam ba mu wootee dafa am ñu weddi kon ñun bu ñu wootee tey ku weddi duñu tax a dëpp duñu tax a yoxat dañuy continuer ci li ñu gëm nekk ci te gëm nañ ne am nañ ci ndam ndax lii ñu nekk kenn du wax te waxooñu li ma la wax rek. kenn du tudd te tuddooñu. da ngeen a bëgg ci oto yeeg yooyu noonu moo tax ngeen làqu ci ginnaaw Pathé Diakhaté di wax mouvement te du ngeen ko sens tuddee ko ginnaaw Pathé Diakhaté jërë moom. yow dama ne sa émission bi duggal ci leneen te bàyyi Pathé Diakhaté Pathé Diakhaté doon na ko man bi ma Pathé jox oto jeunesse en marche existé wut. non jeunesse lan moo tax ngeen làqu ci ginnaaw. man bi may jox oto jeunesse en marche existé wut. bi may jàppale samay responsable yi may àndal boobu jeunesse en marche existé wu su ma neexoon ma resté kese ci ginnaaw Pathé Diakhaté sans jeunesse en marche mu may defal li ma war a defal. Mame Diarra pour ñu avancer rapidement côté boobu aussi financement yi am ngeen di financement ci jeunesse en marche gars yu bari am na ñoo xam ne que nekk nañ ci xaalis bi te fayuñu aussi ci jeunesse en marche aussi. financement waaw am na ñu bokk ci jeunesse en marche jot nañ ci ay financement. non jeunesse en marche kenn financé gu ko. non bien sûr am nañu ci jot ay financement yoo xam ne que fayuñu. jeunesse en marche kenn financé gu ko financement yi nga wax man jàpp naa ne jeunesse bi nga xam ne ñoo séq APR ne ci Touba xëy na ANPEJ financé woon na fi Mame Mbaye Niang jaaroon na fi ak yeneen waaye loolu du yëfu jeunesse en marche. jeunesse en marche amuñu ñu financé woon. déedéet jeunesse en marche moom kenn jaaragut ci turu kuréel gi jox ko ñaar dërëm loolu moom que ça soit clair dafa war a leer jeunesse en marche moom kenn financé gu ko. non amul membre yu bokk ci jeunesse en marche yoo xam ne que amoon nañu ay financement te jusqu'à présent fayaguñu. non loolu moom gisuma ko parce que li tax gisuma ko mooy comme jeunesse en marche kenn financé gu ko financement bu xam ne jaarul ci jeunesse en marche te jeunesse en marche taxu koo jóg kooku moom du ma ci àddu moom. Mame Diarra pour démission yi aussi ñu continuer si ba léegi gis nañ ne que malgré que Moustapha Cissé Lo ay ñooñam retiré wu nañ ñi ci nekkoon Sëñ Bass Thioub moom itam ay ñooñam retiré wu nañ. léegi ñenn Sëñ Bass Thioub kan ñan ñoo retiré Sëñ Bass Thioub de Mamadou Ndiaye mi jiite kuréel gi mi jiite jeunesse su Sëñ Bass Thioub réunion bu mujj bi mi ngi fii. Moustapha Misra ci waa Sëñ Bass Thioub la. non kooku nekkul ci parti bi ci li ma dégg mu wax dani man maa ko dégg mu ne du question ni jeunesse en marche laa bàyyi damaa bàyyi APR moo tax ma bàyyi léppi APR man maa ko dégg mu waxal ko boppam kon kooku loolu la wax dani nekkul ni jeunesse en marche laa bàyyi APR laa bàyyi moo tax ma bàyyi lépp kooku loolu laa dégg mu wax mais Mamadou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite bépp ndaw bu gën nekk ci gannaaw Sëñ Bass Thioub umpante wuñ ñi ngi déggante lépp lu ñuy defit ñoo koy ànd di defandoo. mais Mame Diarra pour avancer jeunesse en marche yan réalisation concret yéen ci boppam ngeen fi wane lu topp par exemple que président li nga fi def autoroute Ila Touba président def na fi tali nangam di woo presse bi tout simplement pour cela mais lan ngeen aider population bi au delà que li financement yi ngeen mujj def ci orphelinat yi yooyu. waaw léegi ñun dañoo door ñu def suñu journée lancement le 17 décembre suñu premier programme ñu wax li fi président def ci département bi. suñu beneen programme ñu jóg dem seeti orphelinat mooy këru jirim yi nga xamante ni ñenn ñi seeni waajur nekkatu fi génn nañ àdduna ñenn ñi seeni waajur ànduñu ak seen xel ñenn ñi seeni waajur néew nañ doole ba mënuñ leen a yore ñu ubbi kër goo xamante ni sëñ Fall Ndiaye moo ko jiite ak bàjjen Mame Bousso muy kër goo xamante ni képp ku fa dem sa yaram day daw sa rangoñ day tuuru dañuy am sax léeg-léeg problème ndax ku ne xam na ni xale ya fa nekk danañ 3 jours bu jot sëñ bi nee na chaque 3 jours xale bi mën na naan potu meew bi di jar 2700 bàyyi ma daaneel potu meew boobu di jar 3000 et quelque mais kon su fekkee ne ñun suñ premier programme dañoo wane li président def suñu deuxième programme ñu dem seeti xale yooyu yëkkati valeur 1 million jox leen jàppale leen ci meew couche ak li ñu soxla wëlbati ko dem ci handicapé yi yëkkati enveloppe bu 250 000 jox leen am suñu tournée boo xam ne ñi ngi koy waajal ci koor gi war koo def ci quartier périphérique yi chaque quartier ñu dem fa toog fa rey fa nag toggandoog ñoom ay ndogu waxtaan ak ñoom dimbalee ko waa quartier ba kon nag foog naa ne nag. Mame Diarra lu gën a riche loolu amul. léegi nii motagul 2 millions
millions te gis nañ ngeen organiser benn ndaje boo xam ne presque da ngeen def ngeen ci lu mat 5 millions donc yéen ay folklore ak yooyu ngay génn yi nga xam ne fi ngeen mën a am xaalis moom ngeen di mettre en avant que loo xam ne que day gën a jëriñ askan bi parce que gis nañ fële li ngeen fa def mën na 5 millions. non fële li ngeen fa def mën na 5 millions loolu journée lancement lañ wax dañ doon lancer jeunesse en marche. jëmmi jeunesse en marche lañ doon lancé mais nit ki même bu fekkee askan bi ñu ngi gis seen bopp ci kuréel gi parce que orphelinat bi lañ fa def ñëpp lañ ko defal. lu matul 3 millions te les festivité la ngeen dugal ci lu mat 5 millions. non festivité ba la tax loola am journée lancement la xanaa nag yow di nga taxaw ni lii. est-ce que am na ñu gën a yeyoo 5 millions yooyu bu ngeen ko jëloon ngeen dimbalee ci askan bi nga xam ne bu ñu reeree duñ ndékki est-ce que loolu ëppul importance la ngeen. loolu ñu ngi ci parce que ci orphelinat ba lañ jóge te ci mois de Ramadan bi suñu programme ci social la nekk ba léegi tournée bi ñu war a def ci koor gi nga xam ñaata lañ ci nar a def xamoo ñaata lañ ci nar a def incha allah buñ ci yeggee dinañ la woo nga ñëw teewe ko. yéen di def nii lan la mën a apporter président lan la mën a apporter président au niveau du département est-ce que comme yéen du seen kuréel bi du question que ne dafa judd pour gën a tasaare parti bi au niveau du département. non loolu moom xëy na yàqkat yi ñoo koy wax waaye président sax en personne xam na ni jeunesse en marche indi na changement ci dëkk bi loolu dama ne waxuma la leader yi ci dëkk bi de dama ne la président de la république xam na ne jeunesse en marche indi na changement ndax yow jeunesse en marche soo ko xoolee xam ne lii mu fi def kenn musu ko fee def ay ndaw yu àndandoo amul ndaw diw gëm benn dynamique tey soo ne ma woon Maam Jaara diw nangam duma ci xeex duma ci xuloo te dinaa ko régler ba aw fi ma war a aw dem jeunesse en marche. yan apport la jeunesse en marche indi ci électorat président ay militants yoo xam ne jëlee nañ leen ci opposition bi indi. loolu mi ngi suñ kanam loolu mi ngi suñ kanam mais commencé ba nag di léegi élection yi jot loolu mi ngi suñu kanam yow jeunesse en marche. bu baaxee jusqu'à présent amagu leen benn militant boo xam ne opposition bi leen jóge ngeen débouché ko mu ñëw ci yéen. doo gisut yow ñun jeunesse en marche nekkul ne nag am na loolu nag moom foofu nag moom di nga fa am surprise bu rëy nag jeunesse en marche nag tey ma xamal la nag nekkul ne li muy def yëpp mi ngi koy médiatiser li ñuy def te médiatiser wuñ ko moo ëpp te bu bis bu médiatiser ko jotee buñ ko médiatiser di nga ko gis. waxtaan nañu yaa ngi ci jeunesse en marche pour jeexal jeune gestion Mame Diarra leeru jëloon ngeen xaalis yoo xam ne ay t-shirt ngeen doon nii gars yi détourné xaalis bi 800 000 leen joxoon aussi ma revenir ak ñeenti nit itam. gis nga moom yow position bi ngay waxee yaa position ñi nekk ca bitti di tibb xeer di sànni jeunesse en marche ñoo yem parce que fi may gisee mooy que ni rek yow ñi nga xam ne ñi ngi ci bitti di yàq ñoo lay wax ñun léeg-léeg nit sosal ñu loo xam ne ñun ñu ci biir kuréel gi yëguñu ko léeg-léeg nit taxaw ca bitti jeunesse en marche seetloo nañ nanga leer nañ am bureau lañ def bureau am décharge facture yaa ngi ne su la neexee nga pose ma dem génneel la facture yi ñëw tegal la facture et tout ñun dañoo soxlaatul dem Dakar sax nag wax dëgg fa yàlla Dakar moom dematuñ ca moom ndax léegi da ngeen am xaalis dematuñ Dakar de ndax comme waa Dakar boo fa toogee boo fa amoon 30 minutes gis waa Dakar yi ñuy jóge ñëw ci paate kon ñun duñu am ku mel ne paate toog Touba gii di jóg di fekk keneen Dakar. waaw Mame Diarra li ma lay wax mi ngi nii yéen kay jërul leen ngeen di nëbbute wax leen rek de ñu ngi ci ginnaaw paate. paate mooy parrain wu jeunesse en marche. mais yeneen responsable bu yéen xam ngeen yéen lii moo tax que gars yi ne yéen jeunesse en marche day xaajale parce que bu fi Sadaga amee ñoñam keneen am fi ñoñam ngeen di sant paate rek ñoom gars yi dañuy frustré wu. non ñun sant nañ ñëpp parce que Sadaga moomu taxawaay bu rafet la am ci jeunesse en marche. ñaata yoon la fi taxaw ci rajo non damay waaw waaye da nga koo tudd moo tax ma lay wax ci moom da nga koo tudd parce que ñaata yoon la fi toog ci rajo def émission ñu tudd ko jeunesse en marche jaxase ko jeunesse en marche mu wax leen lu leer ne leen jeunesse en marche la ma fa am bu fa jógee mu jeex samay ndaw nga ca biir te Mame Diarra Ndaw ma ko jiite sama lépp la effectivement aw maa moom réeroo kon kooku ak ñi mel ne ñoom amuñu benn problème ci jeunesse en marche man dama jàpp ne au contraire yéen non jamais de la vie jeunesse en marche amul tendance ak benn leader jotewul ak kenn événement ngeen ñëwaat ne Sadaga moo ñu récupérer seen vidéo pour wax ne moom moo ko moom non def nañ tournée biñ defee tournée wane président li mu fi def pare nañ génne na vidéo bi defaat ko tegaat mais biñ ko woowee bi mu toogee rajo lan la wax. waaw loolu du coow. non du coow parce que li tax du coow mooy li mu wax rek laa wax ñun ñëpp président la ñuy liggéeyal te ñun bu ñu wonee
ñii gis moom mu jël li ñu def wonewaat ñëpp gën koy gën a gis kon Abdou Lahad Seck li mu def foofu amul benn problème li mu wax. loolu wóorul ne affaire par exemple que gars yi yéen da ngeen di nax président par exemple au lieu que nga dem sur le terrain di ngeen di jël ay vidéo di monter ou bien que di teg pour wane président voilà fii lépp rose te alors que demeewul noonu. est-ce que jàpp na ngeen di tromper président ñun président neewuñ ko fii lépp rose parce que bu rose woon mu gis ko ci li fi jàll ñaata élection moo fi jàll te résultat yi li ma ci gis nga ci gis ñëpp a ko ci gis kon bëgg mu rose suba moo waral suñuy tànk waaye nekkul ne dafa rose ba pare. Mame Diarra ñu génn jeunesse en marche jàll yow bokk nga ci jigéenu développement yi ci département bi ministre de la femme ñoom def ay financement en tant que jigéen loolu lan mooy ci seen jàngat. waaw sama jàngat ci financement yi ministre de la femme ñëw def ci département bi avant tout li may wax mooy daanu dajut fépp amul dara lu nit di def loo xamante ni dangay matali ñëpp encore une fois te man financement yi su fekkoon lu ñuy mer la man kenn waruma jiitu ci mer parce que mën naa ne benn groupement laa fa am bu génn yi ci des yëpp dama gis naa ay opposants yu génn lan moo tax kon ay nit ne nekk ci parti bi jàpp ne kii bi nuñ financement yi dañ ko jox ay opposants non non ay opposants am nañ mais ñeneen ñi nekk ci biir parti bi am nañ ministre de la femme lan la wax dafa ñëw ngir femme développement yi femme développement yooyu nag amu ci xàjj ak seen ki nekk ci parti bi ak ki nekkul ci parti bi ñoo ci yam même pied d'égalité. dafa wuute ak ñenn ñu bokk ci seen parti parce que nee na dafa am kumba am ndey kumba amul ndey dafa dañoo dugal seen liste financé ñi leen neex bàyyi ñeneen ñi quoi mais am na ñu bokk ci APR bi koy ñaawul financement yi. waaw man Mame Diarra de su fekkonte ni kumba mu am ndey la ak mu amul ndey man mën na maa boole sama bopp ca ñoo kumba mu amul ndey ndax ministre mosuñoo toog man ak moom en personne waxtaan mosuñoo déggante téléphone. bu ma jàkkaarloo woon ak moom du ne kii mooy Mame Diarra Ndao te xëy na programme yi fi jot a jàllale séq ko famille département bi ñam ko tegoon ci seen loxo ñu di ko doxal xëy na ànduñ caag man yëguma leen tinuma leen xamaluma leen dara kon su ma ca amee benn groupement kumba mu am ndey mayuma ko damay wax rek li ma gëm parce que man ministre de la femme bi ma gisee doxalin ba ca audience ba bi ma gisee 8 mars ba ak yi fi jàll la ma ca gëm laa ca wax li ma gisit laay wax mais nag financement bi moom man awma ci lenn lu ma ko ci ŋaañ fii la wala ci kaw la. non problème entre ministre de la femme ak département bi fii la. kan mooy mais nag ni ma gisee ministre bi doxe ko ci keroog journée lancement financement yi gis naa ne ministre bi xippi na ay bëtam te mi ngi xool parce que su fekkee ministre daf fi war a ñëw def fi meeting financer famille département bi jël équipe am jiital leen Touba ñu jiitu ci 24 heures avant. yor seen téléphone di woo responsable yi ci dëkk bi muy femme développement yi ak femme APR yi di leen woo téléphone ñuy ñëw ñu toog ak ñoom waxtaan ne kat ministre moo ne amul xàjj amul seen faralut ak kii bàyyiwut kee département bi kenn coordonné wul jigéeni APR yi kenn coordonné wul jigéeni département bi kon ministre comme loolu amul daf fi war a ñëw te ñëw bi mu fi war a ñëw yéen ñëpp yéen a ci yam même pied d'égalité mobilisation boobu bu fekkee ni ministre moo jógee Dakar ñëw ba Touba teel boppam mobilisation bi yow sax boo ca waree jëli ñaari kaar moo yëkkati xaalis jox la nga dem luye ji say kaar ñëw teg kon kooku xam na li xew ci département. mais xaaj ak seen kan moo ko waraloon. non xaaj ak seen amu ci ministre dafa toog. Dakar non parce que yaa ngi doon ñaaw ne la Mame Diarra gis nañ récemment saa bu ngeen demee Dakar bu jigéen ñëwee Mame Diarra def ab sortie ci réseaux sociaux yi rajo yi kontaan dañoo kii yéen ngeen tojal dafii bopp seen audience bi ngeen amoon pare ba yéen demante ci police naan problème amul. non néew ma problème amut yooya la ko waral mooy li ma la wax ba mu bañ ca tolloo wax naa ko tey passé nañ ko mais dafa doon loo xamante ni man lu nekk fu mu toll fa la ma ca gis laa cay wax ministre de la femme dafa ne kenn coordonné wul département bi kii moo coordonné côté administratif bi mu jëloon ay programme am jaarale ko ci moom coow la du woon Mame Diarra kese ñëpp a ànd ñaawlu mbir mi parce que su taxawee li muy wax mooy coordonné wu ma kenn du ma coordinatrice su kenn comme duma coordinatrice su kenn mënta jooytoo ci man li la naqari ñu jooytoo ko ci ministre bi directement mu ñëw fajal ko boppam. ñu ngi leen di fàttali yéen auditeurs yi suivre seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké 97.1 ñu ngi ànd ak ndogu ak Baol Média di dalal Mame Diarra Ndao nekk responsable politique en même temps moo nekk coordonnatrice mouvement Jeunesse en marche vers 2019 Mame Diarra est-ce que du da ngay par exemple rag dar parce que gis nañ maire Soda Dieng nekk responsable ci yéen ñaawlu financement yi ni mu demee ak ñeneen donc yow boo ñu ngeen xaw naa tane donc da ngaa bokk ci ñi am benn financement moo tax que nga ne bii yoon sànniwoo xeer parce que da nga daa sànni xeer. non nekkuma ñaawluwuma ko ndax ne dama daan sànni xeer tey sànniwuma xeer nekkul ne benn financement ku xam Mame Diarra xam li mu responsabilisé ci dëkk bi xam ne benn GPF bu génn satisfaire samay militante déedéet
femmes yi ànd ak man benn GPF bu génn satisfaire leen te tey laa ko mës a tudd sama gémmiñ parce que tey bu génnoon problème lay doon. kon bu fekkee ne wala li ma la wax ci sama commencement yi wax bu fekkee ne naqar maa ko ci ëppale mais nekkul ne tey damaa am lu ma neex wala démb damaa amoon lu ma naqari man li ma gis loolu laay wax loolu laa gëm. Mame Diarra du leen gêner parfois nga toog jàkkaarloo par exemple jigéen ñi naa leen président def na lii ci département def na lii ci département bi est-ce que du la gêner parfois parce que gis nga que président li mu war a defal jigéen ñi si bari def ko. lan la waroon defal jigéen ñi te defu ko. non fii jigéen ñi yenn financement yi dafa gàllu góose ay jigéen yu bari gis nga leen boo demee marché Ocass wala marché bu Mbacké gis nga jigéen dañuy sonn amuñu financement. mais bu dee financement commencé na te ci kanam la jëm ndax DER bi mu ngi ñëw. non DER bi lu may deful 5 ans benn at lu moyen des mois nga naan ma DER. financé nañ avant lii Moustapha Diop financé na fi jigéeni Touba. li ma la wax ci sama commencement daanu dajul fépp. fi demoon noonu la demoon ñii na jot na ñii na jotuñu. daanu pare nañ ci ñi ànd ak yéen ngeen di financé. déedéet bu doon ñi ànd ak ñun la ñuy financé duñ jël ay ñoo xamante ni bokkuñ sax ci parti APR ñu financé leen te liste bi ministre de la femme financé boo ko tegee ñi ci nekk te bokkuñ ci parti bi ñoo ngi ci bu ci amutoon ñeneen duñ jóg di ko kaas ñaata yoon la fi financement ñëw te financement yaa ngi ñëw pareegut nit ñi ñoo yàkkamte mais bi ñu leen ministre de la femme bi muy financé li ñu leen xamal mooy que ni ku amul fii di nga am fee te incha allah ñëpp dinañ am. Mame Diarra ñuy jàll ci loolu responsable politique nga gis nañ seen parti bi pëcc xoo au niveau du département de Mbacké kuréel fu nekk presque am na ay kuréel interne yow lan mooy sa jàngat ci loolu noonu. non sama jàngat ci loolu mooy amélioration am na parce que nag bokk ci kër gi du tee ma wax li ci nekk ku xam APR démb xam ne gënoon na tàng tey. amoon na fi déedéet Macky Sall moo falu moo tax mais parti bi structuré wuñ ko waaye département Mbacké bi am na ay at ci ginnaaw yoo xamante ni ku ko xam-xam ko ci xuloo xeex ak tendance bu métti. xaalis yéen a ngi soog a am xaalis sa kii ci pouvoir mais yéen moom existé wu leen fi ngay PDS ak yeneen parti ñoo fi nekk. non PDS sax existé wu fi. lan moo tax nga ne PDS existé wu. déedéet PDS existé wu fi population Touba tey. gisoon ndaje bu mag bi ñu def bu yàggutoo Mbacké. dañoo xeex tasaaroo. est-ce que jàppoo ne dañoo xeex ba kilifa yañ yaakaaroon ne ñooy seen kilifay parti bi ñu yegsee tooguñu taxawuñu waxuñu. dañ ne leen du ngeen fi waxee. est-ce que jàppoo ne mbooloo mi moo tax ka waa. déedéet moo tax ma ne la PDS existé wul xam nga lu tax existé wul. population Touba ñoo am cofeel ci Abdoulaye Wade mais su fekkee ne da ngay jël nit ki nga xam ne Touba la dëkk teg ko jël responsable bi nga xam ne PDS la teg ko boo ko tegee nit population bi sànni leen xeex. non PDS gañewul dañuy jël Abdoulaye Wade di ko mbubboo di ko jiital ci seeni mbir. waaw Abdoulaye Wade mën ngaa wax PDS doo tudd Abdoulaye Wade. waaw di nga ko tudd mais instant bi nekkatu fi teew leer na la dootu toog ci benn chaise doon yor ndomba tànk ci Sénégal kon lan moo tax mënuñoo dëggal seen bopp jàkkaarloog askan bi ñoom ñi fi nekk lu tax lu ñuy wax waxaale ko lu ñuy tudd tuddaale ko bu ñuy jëm demaale ko. waa opposition bi ngeen mënu leen a mobiliser da ngeen di jël seen i kaar di neexal nit yi te itam ndaje bu ngeen def day pëccaxoo yéen seen ndaje ba dafa pëccaxoo fële na ne seen ndaje ba dafa pëccaxoo Kéré Mbaye. ndaje ba bu pëccaxoo Kéré Mbaye opposition bi bu leen neexee wax loolu waaye ñoom daal su fekkente ni mën nañoo génn jàkkaarloog nit ñi liggéeyee seen bopp. mais loolu mais nan nga gisee loolu yow nee nga ñeneen dañoo xeex seen biir mais yéen seen ndaje ma ne dafa pëccaxoo ci pëccaxoo la jeex. non loolu jàngat bi ma ci am soriwut ndax gis lu ñëpp gisandoo la lu ne fànn kenn du ko jeex. loolu moom nekkul loo xamante ni ca ndaje ba la déparé avant ndaje ba da doon am. parce que xëy na nit day taxaw non nangulu ma waa APR ne dañuy pëcc waxuma pëccxoo ci ndaje laa wax ne da daan am de la indi pëccxoo ba laa ne da doon am parce que nit buy taxawee xëy na ne man kese la xëy na problème du jóge ci loolu mais waa PDS su fekkente ni mënuñoo woote verdure rek verdure laa la wax de ndaje ma verdure la woon li ma gën a naq ndaje ma verdure la verdure nga xamante ni man ki gën a tuuti ci ñi may àndal su ma ko joxee bis mu dem duy verdure ba mu fees te du ko wàcc ci 24 heures ñoom ñu wàcc ko mbooleem kuy responsable bu ñu yaakaar ci seen biir ñu wax ko ba pare wëlbatiku ñëw ba foofa ne seeni responsable duñ fi wax amuñ fi kàddu faalewuñ leen cëraluñ te maa leen déglu en personne ñu ne ñoom duñ jàppale koo xam ne gisuñu ko dégguñu ko au dernier moment buñ gisul luñ xam dañuy bàyyi kon ñooñu li ci suñ kanam rawuli bët nañ leen bàyyi te di leen xool ba ci kanam. Mame Diarra yaa ngi lijjanti problème bu jàmbur te PDS yéen a leen ëpp problème parce que seen parti bi foo dem mu ngay toj Touba am na ñoo xam ne jubóoñu Mbacké boo demee am na responsable yu mag yoo xam ne ko jubóoñu. non loolu moom jóge na fi
loolu moom jóge na fi wàññeeku na fi bu baax a baax parce que APR bu njëkk département bi doon nga gis tey leader bi ak leader bi am problème ndaw bi ak ndaw bee di am problème mais tey kenn amul am ñaari cadre unitaire cadre unitaire mooy lan damay liggéeyal président da ngay liggéeyal président ñoo bokk ndab bi ñuy sotti. waaw bu fekkee ne booloo bi ngeen di wax dëgg la kay ngeen boole ko def ko benn. dëgg la parce que kenn amu ci xaaj ak seen ak sa morom te fu waaye woo sa morom mu wuy si la loolu moom amuñ ci benn problème te ñu ngi ciy liggéey buñ am yaakaar nag. incha allah 2019 dina wute gi fi jaaroon. bëggul ne APR am na problème parce que gis nañu récemment bu yàggutoo benn kilifa benn député ak benn responsable boo xam ne bokk na ci jeunes yi ñuy saagante ci réseaux sociaux yi. am ñeneen ñi itam di waxante kàddu yu ñaaw ci rajo yi nga jàpp ne que loolu noonu du problème. non loolu néew ma la du problème waaye wàññeeku na par rapport ak problème yi fi nekkoon man li ma la wax dama koo gis dund ko nekk ci biir parti bi gënoon na fee tàng te gëm naa ni balaa élection yi lépp dina jeex ndax wàññeeku na bu baax li fi nekkoon yëpp jóge na fi. Mame Diarra sa leader di Pathé Diakhaté ñu ngi koy tuumaale au lieu que mu dem récupérer ñi nga xam ne que ci opposition bi lay bokk day bokk ñoo xam ne que ci pouvoir bi lañ bokk ay naataangoom di leen joxe ay oto di leen neexal pour ñu ñëw ci yow est-ce que loolu it jàpp nga ne lu yella la. déet soo nekkee ci pouvoir nekk ci parti daan liggéeyal président Macky Sall ba tey nga bokk ci frustré yi taxaw kat mën naa jël sama bopp comme exemple. man Pathé Diakhaté bi may woo di ànd ak man ci politique bàyyiwuma APR. waaye ku ci amoon non kon amoo information. Sadaga maa ngi bàyyanteeg moom ci politique juillet 2014. ànd ak Pathé Diakhaté 2017. Sadaga moo la siiwal. man siiwuma man siiwuma mais Sadaga ñoo ngi ànd avant élection présidentielle ca début ba APR de APR lañ ànd booba moom nekkul député. man mii di wax ak yow xëy na nekkaguma dara ba tey waaye comme ni nga ko waxee kenn xamuma moom it président Macky Sall la doon jàppale du député nekku ci dara ñu ànd man ak moom danga may rek ma revenir tuuti ci loolu ñu ànd man ak moom présidentiel jàll ñu ànd man ak moom ba ma bokk ci ñi ko gunge dugal ko biir assemblée nationale mu nekk député à l'assemblée en 2014 pëccëxoo bi bëri coowoo xiiroo ak ŋaayoo entre Moustapha Cissé Lo ak Abdou Lahad Seck Sadaga man Mame Diarra dama mës di dox ci logique kenn mënta indi archive bu Mame Diarra di saaga benn leader wala mu di la xas wala mu di la wax lu ñaaw jamais de ma vie parce que man politique changé wul sama jikko bi ma yoroon démb ak bërki démb laa ci doxee danga may ma eggal non danga may déedéet may ma waa dinaa egg fa laa jëm si déedéet danga may ma egg fi jaax Sadaga musul am yaa ko fi wax loolu yow yaa koy wax waaye loolu musul si tër ba musul changé ñu ànd bi loolu jàlle it 2014 ma dem ba gis pëccëxoo bi ma changé ko ñëw taxawal mouvement pour une politique autrement muy MPA ànd kook ay jeunes yu dynamique ci département bi ñu ciy liggéey bi ma ciy liggéey it musuñ tendance benn leader musuñ coow musuñ xuloo musuñ defanteeg kenn Lahad Seck su fekkoonte ni bi ma bàyyanteeg moom 2014 ci politique 2017 biñ découpé Touba en 7 zones mu nekk coordinateur zone 7 su fekkoon suñu tàqalikoo ñaaw na kon tey suñu ànd du rafetaat waaye dañoo àndaat ci ànd bu rafet mu nekk coordinateur zone 7 ma nekk chargé des élections wu zone 7 ñu ànd campagne bu rafet ba mu jeex ci jàmm ak salaam kon man 2014 ba 2017 amul dara loo xamante ni ci parti bi maa ngi koy ànd ak benn leader mais nag fu ñu woote te APR tax ñu woote ko fu ñu ko tenté dinaa ko wuy si lu ma ci santé dinaa ko ci def. mais yow kese yaa jóge ci yeneen kilifa yi ñu ngi ci Pathé parce que gis nañ mën nañoo lim ñu bari ñoo xam ne que ñu ngi leen ñu jox leen ay oto yooyu est-ce que it jàppoo ne que par exemple que dem jox ñi nga xam ne opposition bi jox leen ay oto ñu ñëw ci yéen ngir nga tibb ci cin li delloowaat ci cin li est-ce que dina feesal cin li aussi. non tibbeewut ci cin li parce que ñi mu jox oto ñi nga xamante ni àndoon nañ ak ay leader nekkatuñu ak leader boobu wala am nañ problème mu jox leen oto ñooñu mu jàppale leen sax laay waxuma affaire oto mu jàppale leen téye leen am joxaat leen courage ci parti bi ñooñu ku leen bàyyi woon découragé na am na ñoo xamante ni ci parti bi fii ci département bi dañoo découragé dañoo sonn di liggéeyal président de la république ñun mënuñoo gis président mënuñoo wax directement mu yegg ci moom te xëy na ki war a yeggale suñu kàddu ci moom wala suñuy jëf yu rafet ñu di ko waxal ku yegg da ngay fëgg sa dënn ne man la bu kii fëggee dënnam ne man na bu kee eggee fëgg dënnam ne man a keeru dara bu boobaa ñun ñi fi nekk dañuy am problème mais exception bi Pathé Diakhaté taxawee mooy moom moo taxaw ne soxloo ma ndomba tànk du ma falu ci politique wutuma fi base mais dinaa gunge politicien ba mu yegg fa mu jëm kon différence boobu faaw ñu teg ko loolu moo indi différence bi. mais ku xam ne yéen da ngeen di ndax président au niveau du département bi jël xaalis bi séddale ji leen neex di ndax président naan ko li fii lépp baax na. bu dee ndax président am na de ci at yi ñu jàll kon xëy na ñam doon waxal ak ñam doon jox xaalisam ñoo ko doon nax parce que su fekkee ne yow da ngaa nekk ci département
gëm parti politique di xeexal président de la République. depuis 2012 bi Cissé Lo demee ba nëgëri kañ ngeen fi gagné. Cissé Lo kañ la dem. dem 2012 de. Cissé moo fi gagné ak Dekkal Ngor. musul gagné Touba. Cissé li mu fi am Dekkal Ngor li mu fi am. bureau de vote bi muy voté Ngaabu dañ koy gagné. Dekkal Ngor bureau de vote bi muy voté. bureau de vote bi muy voté dañ ko fay gagné. yow moom dégg naa ci weewu bay ñu ne sa leader la moom nga faral. man faruma kenn. non loolu dégg naa moom nga faral waaye nag xamal ne sa leader boobu bureau de vote bi muy voté dañ ko fay gagné. man politique ko mais nañ. sa waay nañ revenir ci émission bi quoi bul yàq émission bi. moom Cissé Lo jàpp na ne yéen au niveau du département. non Cissé Lo ji dalaa ñor lool damay bëgg a gëm liñ ma waxoon ci yow nag Cissé Lo ji moom dalaa ñor. waaw non may ma ko di sama question nit ñi moom mu jàpp ne ko fii nii responsable yi fi nekk dañoo incompétent sans moom mënu leen a gagné dara. waaw loolu man awma ci tontu ku gagné wut sa bureau de vote mënumaa tontu ci département duma la tontu ci département. mais yéen est-ce que moom li mu doon wax na yéen seen bopp par exemple demu leen buy bëgg a yey seen bopp ci parce que buñ gisee ne que par exemple que affaire pëccxoo bi mu am ba nëgg ni ci kii bi malgré que yow bëgg ñoom ñoo daan gis président de la république président ñoom la doon waxal buy jox ñoom lay jox ñun ay nit lañ yoo xamante ni dañoo dopp président ba mu nekkul président ba tey premier mandat am war a jeex mosu fi woon a gagné kon ñoom nañ seetaat seen bopp ñoom ñooñu Mame Diarra avant ko Pata Diakhaté di jox oto bu paasee moo paasal boppam bu fu mu dem moo fa yóbbu boppam xaalisam lay paase di dem di dikk 2014 ba 2017 3 ans lekkuma ñaar dërëmu APR bu président ñëwee kër sëñ Touba sax audience ba kenn duma ca bind ndax dañ naan amul leader bokkul fenn damay xeex ba bokk ca bu ma paree 3 millions 4 millions ya muy mayee ci turu màggal gi may ko nit ñi ñu di leen ko séddale kenn du ca bind sama tur ndax dañ naan amul leader kon kooku ku gëmul parti bi amoo ambition xamoo fi nga jëm doo ca toog ba heure bii damaa toog 3 ans yoo xamante ni ci APR saako ceebu màggal sax awma ko ci musuma ko wax nit dégg ko kon su ma ci toogee ba tey ma gis ku mel ne son excellence Pata Diakhaté bu sama militant sonnee mu jàppale ko bu ma amee ordonnance mën a ñëw déyante Ibrahima yëkkati dem jàppale ma ko kon kooku bu ma nee toogee ci APR ba tey moo ma fi teg. mais bu élection ñëwee waa opposition bi war leen ba ngeen nooy. waaw loolu nañ bàyyi ba 2019 ba xam changement du am. yéen a ngi naan 2019 te élection yi fi jàll yëpp yow yaa ngi may critiquer léegi naan ma kii. mais élection yi fi jàll nag lii fi am fi woon de changement bi am ci département bi amu fi woon de. dañ koy itam yow nangul ne que moom moo fi mas a gañe rek. gisuma gañe gi demal ku gañe wut sa bureau de vote de gañe woo bureau de vote bi ngay voté en tant que responsable leader nga perte ko. waaye fii boo demee Mbacke responsable yu bari dañ leen a dóor seen bureau de vote Touba ñu bari dañ leen a dóor seen bureau de vote. est-ce que jàppoo ne que dañ koo mettre en mal avec Touba parce que gis nañ ay enregistrement yoo xam ne que doon nañ ko def yéen waa APR rek da ngeen a tàmm ay enregistrement ak yooyu noonu seen biir de. loolu buñ ko def mais dañ yéen APR da ngeen koo tàmm trop seen biir. loolu moom duma ci revenir ndax nee naa leen politique changé wut jikkoy kenn ku nekk na nga mel nga fa indi moom su fekkee ne dañ ko enregistré wala dara loolu moom lu jàll na nañ ko noonu jàll na mais semaine bii rek am na vidéo yu daw ci internet bi responsable actrice yi saagante ci seen biir itam moom ba nëgg di nga bëgg a wane seen parti bi itam mi ngi. man loolu yow yaa ma ko wax sax man loolu yaa ma ko wax yëguma ko ndax man jàpp naa ne lu ñaaw moom man comme gëwuma ko te duma ko def fu ñu koy defee duma ko seetaan. Mame Diarra yow da ngay rafetal rek yaa ngi sànni xeer waa PDS mais yéen a ëpp leen problème en quelque sorte. non ëpp ñu leen problème. waaw ñu avancé parce que émission bi léegi mu jeex ba nëga ni yéen a ngi topp seen émission ndogu ak Baol Média ñu ciy dalal Mame Diarra Ndao nekk responsable en même temps aussi moo jiite mouvement bi di jeunesse en marche vers 2019 Mame Diarra ñu avancé par exemple réalisation au niveau du département voire même la commune de Touba lan moo ci sa impression en tant que par exemple koo xam ne que dëkk nga ci gox bi bul wax nag ne politicien quoi mais waxal koo xam ne que moo dëkk Touba di dund réalité yi askan bi dund manquement yi ci commune bi. manquement yi ci commune Touba comme. en termes d'infrastructure par exemple bu tawee taataa yeeg ak insécurité bi parfois yenn mbedd yi lëndëm yeeg yooyu noonu. waa xam nga Touba dafa doon dëkk boo xamante ni spécial la c'est la 2e ville du Sénégal ndax. doon na rëy na rëyaay boo xamante ni nekkul ne liñ fi bëgg yépp dañuy xëy rek am ko fi mais gis naa ni mi ngi ñëw ndànk-ndànk ndax bu fekkee côté taataa ndox yooyu ngay wax
du ngeen ko nangoo dégg mais président def na ci assainissement bi lu am solo. lu mu ci def 8 milliards waaw 8 milliards bu ñu ko defee ci assainissement bi bu tawee tey la gën a taa fan la taataa yi ma mujj gis maa ngi koy gis ci côté commune bi te yooyu canalisation yi ñi ngi continuer travaux yi instant yi may waxee yow travaux yi mi ngi continuer maa ngi gis canalisation yi fépp foo xam ne ndox mi ngi fa doon taate canalisation yi eggu fa woon ña nga fa di ko defar kon daaw am na yu ñu defaroon ndax ñaari étage ku ne xam na ni kenn mësu fa mën a jaar mbaa nga taxaw fa gédé waxi nopp ak yeneen kon tey su fekkente ni yooyu dem na ba jóge fi tey ñu nekkaat di lijjanti 2 voies yi canalisation yi jëm jumaa ja kon jàpp naa ne ñu ngi ci te bu soobee yàlla yépp dina saafaraw. yéen daal présentement da ngeen di campagne pour que lu ngeen daagane baatu askan bi ci 2019 moo tax ay tali mais tali bu dee tali par exemple que askan bi ci boppam bala ngay dox ci tali par exemple sa biir day fees ba noppi loolu itam par exemple gis nañ fii nii baykat yi am problème au niveau du département amuñu fuñ jaayee seen gerte ak yooyu doon te yéen a ngi yor seeni oto di dawal di wax ay millions di xëccoo ay xaalis est-ce que wóoru leen par exemple ngeen saafara ji tawatu askan bi avant tout cela. yow gerte gi quantité bi ci président jënd bi Sénégal sosoo ba léegi benn président mosu ko def. mais département Mbacké ren amul coopérative foo xam ne mën nañ fa jënd sans gerte. amul benn président boo xamante ni consommé local moom ni ci président doxee ci mbay mi muy gerte muy ceeb muy leneen ak leneen li mu doxee ci mbayam Sénégal amul benn président boo xam ne mës nga toog ci réew mi nga doxee ci noonu li mu jënd ci gerte gi amul benn président bu ko mës a def li ma lay wax nag sama commencement wax laay wax ba léegi nit ki mënoo ñëw cim réew. say papa ak say mag yor ko ñee yor ko 20 ans ñee yor ko 20 ans ñee yor ko 12 ans li fi yàqu yépp nga bëgg koo defar ci ñetti fan ñeenti fan mënta nekk da ngay defar ba bala lépp yi jag. Mame Diarra yow ci jeunes yi nga bokk parti APR am benn structure bu tudd COJER gis nañ ne COJER bariwul loolu coow mais Touba gisoo ne est-ce que li mu amul COJER moo tax que par exemple que gars yi coow ci seen biir parce que COJER bu Mbacké gars yi dañoo àndoon nekk benn même si que bu amee am coow sax du fës noonu mais Touba fii nii ni ngeen di politique est-ce que Touba jeunes Touba yi ni ñuy politique xawut a ñaaw. non Touba amul COJER xëy na boo ko waxee manque d'information la parce que je suis la coordinatrice féminine départementale COJER. COJER da ngay bàyyi ma eggaleel la da ngay bàyyi ma duggal ci YouTube bi soo bàyyee dinaa la expliquer lan moo tax activité COJER taxaw ci Touba. COJER dafa nekk structure boo xam ne amul bureau président de la république moo jël 13 fay mu jiital ko kenn toppul ci ginnaaw 13 université républicain bi nga xam ne daana am COJER di ko def non danga may déglu ma eggaleel la COJER am na université républicain bu mu doon organiser Mbour chaque année week-end boo xamante ni dañ fay nekk président nekkandoo fa ak ñun ñu nekk fa def ay formation et tout man maay benn jigéen bi nga xamante ni maa doon représenté département Mbacké 2012 ba léegi mu doon loo xam ne du tey démb la soo duggee YouTube nga tàppe sama tur nga teg ci coordinatrice COJER féminine fii da ngay gis information yi ak li ma daan doxal ci département bi ci COJER Mbacké soo nee am COJER kenn structuré wu ko bi ko kenn structuré wul nag COJER Mbacké sëñ Mbacké Faye suñu frère la nekk na jeune bu dynamique boo xam ne engagé na si li muy def fésit ci kanamu COJER di ci fésal li muy def kon kooku lu muy wax di ko waxee ci turu COJER lu muy def di ko doxee ci turu COJER mais terewul am na tendance ci côté parce que Pape Thiam suñu frère la moom it day wuyoo COJER nanguwul ñee ko doone ko ci COJER muy xëcc COJER man may koo xamante ni fii 2016 laa mujjee kooru 2016 def nañ fi ndogu de l'émergence ci turu COJER Touba boo duggee di nga ko gis YouTube te maa ko président beneen bi si topp mooy 13 Faye mi nga xam ne moom moo ko jiite instant bi COJER au niveau national dafa am ay problème ñun dañ koy nangu parce que COJER année dernière 2017 bi université républicain bi amul lan moo tax amul y'a problème comme problème nag dafa am au niveau national te it amatul gisuma fond boo xamante ni COJER mi ngi taxaw di ko financer ci communes yeeg département yi ñuy dox ci seeni programme kon buñ amee kuréel bu mel ne jeunesse en marche ñu di ci doxal programme yi ñuy def ci jeunesse en marche Thérèse dara ump ko ci barki démb rek mi ngi may woo téléphone. Mame Diarra du COJER parce que seen parti gis nañ ay ministre de la république di jooy ci télé beeg naan dañoo nangu suñuy oto ay yeneen ak yéen bul wax COJER rek waxal APR bi moo am problème. waaw COJER lañ doon wax APR yëpp amul problème mais COJER problème yooyu su amee xëy na moo tax mu répercuté wu ci suuf ba nga xamante ni COJER activité yi mu war a am dëgg di ko doxee ci département yi mu des
mais nag fa ma taxawoon démb ak bërki démb encore une fois fa laa taxaw ba tey ci COJER parce que COJER mooy kuréel gi nga xamante ni président moo ko reconnaître samp ko mu boot ndawi APR yi ci APR yépp comme moo boot ndaw APR yépp fépp fu COJER woote ak lépp lu ñuy doxal la ma tànk yi ma jéego yi ma ci amoon démb ak bërki démb moom laa ci am ba léegi te duma ci dellu ginnaaw parce que président moo ko fi teg boole ñu ci ñun ndaw ñëpp ma engagé wu ci di ci dox lépp lu ci président wax loolu laa ciy dox. Mame Diarra bu ngeen nekkee ay ndaw fii nii parfois ngeen di coowloo ci ay 500 000 yi étudiants yi nekk université duñu am ñoo xam ne que doomu gox bi lañ wala doomu région bi di am problème bu bourse yéen ngeen di am ay coow 500 000 kii jël na 500 000 kii jël na 800 000 est-ce que loolu itam en quelque sorte nekkul loo xam ne que lu ñaaw la aussi. waa bala may sori may jaale famille Mouhamed Fallou Sène yépp di bokk ak ñoom naqar bi ndax étudiants yooyu loolu nga wax ñu ngi naqarlu demam bu baax te xam ne yàlla moo ko tuddoon foofu la waroon jaar ndax non boo ne ñoo ko def man mi di waxee yow xam nga ni sama rakk yu ma bokkal ndey ak baay ñu ngi UGB xam nga loolu ba tey ci suba maa ngi jokkoo ak moom xam nga nag jikkooy ndaw ko ndaa ji moo koy wuy si nee na ma suñ ma doon rey tey damay toog fii de waaye du ma dem kon man su fekkente ni man maa ko def bal boobu mënoon na dal sama rakk ñu ma bokkal ndey ak baay bëgg leen lool comme ni Fallou seen njabootam bëggee ko ak ñeneen ñun ñëpp suñu famille ñu ngi foofu man jëluma sama rakk nekkul feneen mi ngi biir UGB. démb lañ gis ministre Aly Ngouille Ndiaye doomam di Sinap yor benn passeport diplomatique loolu it est-ce que du yem askan bi en quelque sorte quelque part Sénégalais lambda yi nekk fi di réclamer seen bourse te loolu seen nguur la xew. non bourse bi su fekkoon dafa tardé fa mu war a jóge man du ma naqari. mais bourse bi dafa tolloog ne président de la république nag bu lu xew rek dañuy jëlaat yépp këpp ko ci kawam. parce que mais koo xamante mooy njiitu réew mi je suis d'accord mooy njiitu réew mi mais koo xam ne yow li nga war a décaissé nga ko depuis mois de mai fin mai ñu ñëw ba si mi avril jotuñ seen xaalis yëgu sax na jotuñ seen xaalis loolu naqar bi ma ci am man moom la ci am naqar bi ma ci am boobu la ci président am te bu àndul woon ak étudiants yi ci dynamique bi ñu nekk du fa jëlee recteur ba du fa jëlee directeur CROUS bi. waaw mais est-ce que loolu doy na nit ñi ñu ngi réclamer mu wàcce ministre si Mary Teuw Niane. waaw loolu jàngat boo xamante ni la moom moo koy def moom ñam ko séqal bis bu gisee ne Mary Teuw Niane kat lii mu ko dénkoon mënu koo satisfaire nit ñi li mu waree bu foo waree jëlee dana ko fa jëlee ndax keroog ba mu fay jëlee recteur ba ak directeur CROUS bi man ak yow ñoo ci bokk yam dañoo toog ba déggandoo information bi kon ñëpp kon li ci war moom xam na ko dina ko def. waaw yéen auditeurs yi ñu leen doon fàttali ne ñu ngi seqoon waxtaan ci seen émission ndogu ak Baol Média àndoon ak Mame Diarra Ndao coordonnatrice jeunesse en marche vers 2019 Mame Diarra émission bi jeex na lan ngay tàggatoo. waaw li may tàggatoo Mor maa ngi soññaat ndaw yi nga xamante ni ñoo seq jeunesse en marche di leen wax ne rek dama leen di féliciter di leen encourager di leen wax ne sama waxu démb mooy sama waxu tey fi ñu nekk foofu la. dañoo toog Moustapha Diakhaté mu wax ko kàddu gu am solo mu ne yéen de jeunesse en marche yéen rek yéenay. mooy tudd nag gars yi nee nañ moom mooy féewali fii gars yi responsable. non loolu man affaire am la Moustapha séquñu dara aw ma numéro téléphone am amut sama numéro musuma koo seeti audience seetiwu ma buñ dajee ci mbedd mi xamante wuñ séquñu dara. du defar marché yi ci kaw. séquma ak moom dara lekk lu ma ko ñaar dërëmit lu weesu li muy def ci kuréelu li mu defoon ci kuréelu jeunesse en marche Moustapha moom am na ñoo xam ne sax jàpp nañ ne sama noonu la du sama noonu nag waaye séquñu lenn man ak moom musuma dem këram audience du dara lu dul ñu àndandoo ci turu jeunesse en marche. te mbooloo nag boo leen di régler audience ci kaw bu ngeen di dóore marché. ban audience man de musuma dem audience ci kaw musuma gisante kilifa de man Mame Diarra Ndao de bu weesoo Paate Jaxate mii du ministre du député boo xam ne mës naa toog ak yow audience. waaw dikkoo ci lu tax ngeen parrainé ko officiellement de. moo koy financé programme yi. kon léegi kuréel gi moo ko moom quoi. déedéet moom lañ parrainé kuréel gi de ku ci nekk nag ña nga xamante ni parti du seen leader ña ngay continuer di ànd ak seeni leaders dafa war a leer ña nga xam ne parti du seen leader ña ngay continuer di ànd ak seeni leader ña nga xamante ni it ñu ngi ci biir kuréel gi. leen jeunes yëpp itam Mame Diarra bu leen wax au nom par exemple de tous les jeunes puisque am na ñoo xam ne que d'accorduñ ko. d'accorduñ ci lan. d'accorduñ ci jeunesse en marche bu ngeen waxee comme si ñun ñooy ndaw APR yi nekk ci département ou bien ñun ñooy ndaw APR yi nekk ci Touba itam est-ce que lu tooñ ñi nga xam ne que ñoom gisuñu seen bopp ci jeunesse en marche. non ñun néewuñ ñun ñooy ndawi parti APR yi ne ci département bi de wala di commune Touba de waaye 80% ndaw yi ci dem commune Touba ñun la. loolu moom dañ ñu ko nangul 80% wu ndaw yi ci commune Touba ñun la. coordonnatrice sax récemment ngeen ko am.
non mais loolu du problème mais lan nga mës a gis loo xamante ni yow yaa taxaw fii nga ni ma APR du parti ndax lan APR daf ne bëreet mu nekk président de la république structuré wuñ ko mais ndegam APR moo ne bëreet jotuñ koo structuré mu doon président mënu koo structuré jeunesse en marche jóg même pas un mois ñu structuré ko wutal ko bureau mais nag quand même ñooñu ñi ngi liggéey nag. Pathé jox leen siège bi tàggatoo. waaw li may tàggatoo daal mooy comme li ma wax rek jeunesse en marche moom xam naa neex na la lool waaye nag na leen ñëpp ñaanal rek te xam ne ñoo ngi ci yoon duñ ci dellu ginnaaw te it may félicité ñi ci nekk muy sama frères yi sama sœurs yi ñoom ñëpp bu ma tuddee dinaa fàtte ñenn ñi waaye engagement bi ñu am gis naa ko te it ñu ngi ciy jàpp di ci sonn son excellence Pathé Diakhaté nag mënuñoo wax fenn te duñ ko sant. parce que li tax mooy ku sant nit doo sant yàlla dañuy waxante dëgg man. nekkuma bàyyiwuma woon APR waaye amoon naa si lu ma naqari comme ñenn ñi niñ ko amee toog naa 3 ans yoo xam ne ànduma ak benn leader amul dara loo xam ne mënal naa ko sama militant wala militante boo xam ne dinaa la ko defal wala dara kon su ñëwee di ma encouragé waat yëkkati ay moyens di ma ko jox yëkkati moyen de transport oto jox ma ko defal ko sama yeneen moroom yu mel ne man boole ceeg taxaw ne soxlawu ma dara te bu leen ma tudd sax bu leen ma fésal fenn di def koo xamante ni ci musuma gis kuy def ci politique te 80% bi ngay financé yépp doon loo xamante ni discrètement la kenn du ko médiatiser kenn du ko wax Pathé ngi defal ay nitam yoo xamante ni nit yi président yi de la république Pathé ngi leen defal loo xamante ni kenn dégg ko ci rajo mbaa ci télé kon loolu ñu ngi koy encouragé ci dynamique boobu di ko wax ne na xelam dal incha allah lépp lu mu fi bëgg dina ko fi am soobee yàlla. jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi doon topp seen émission ndogu ak Baol Média 97.1 ci diwaanu Touba ak Mbacké ngeen àndoon ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi tey nag ñu doon dalal Mame Diarra Ndao ñu gën koo xam ci Mame Diarra Pathé borom xeer yi moom mi jiite coordonnatrice mouvement Jeunesse en Marche ci diwaanu Touba di leen sant bu baax di leen gërëm di leen jox dig daje ba suba incha allah 20h 21h jërë ngeen jëf. seen émission ndoguli ci Baol Média FM ngeen di ci ànd ak Mor Mbaye Cissé Diop moo leen koy présenté tous les jours à partir de 20h lay doon fii ci biir Baol Média FM 97.1 ñi ngi ciy dalal bépp way politique bàyyi wuñu kilifa diine bàyyi wuñu kilifa aada yow mi bëgg ku la dalal mën nga jaar ci numéro de téléphone bi 77 504 04 79 77 504 04 79 ba tey yow mi bëgg a sponsoriser émission bi Baol Média ubbil na la ay buntam mën nga ko jaar ci 77 177 43 70 77 177 43 70 Baol Média daal ca kaw ci kanam ci lu baax